Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi nar a wax ci xale yu jigéen ñi nga xam ne nii ak xale yu góor yi ñoo tëju ci benn appartement di tux seeni cigarette yor seeni manque di dorogewu di def seeni vidéo lu motif di def di n'importe quoi ndax ku nekk xam ne ne ci période de vacances lañ nekk kon xale yi léegi dañoo am seen liberté mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax day tax YouTube mën a promouvoir suñuy vidéo di ko conseil ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën ko seetaan. La ilaha illa astaghfirullah. Ferme-moi. Moi je suis choqué. sama gars yi vidéo yi ñoo ko gisandoo mu doon vidéo bi nga xam ne nii doon na vidéo bu ñaaw ay xale yu jigéen tëju ci appartement nekk fa ak ay xale yu góor yor seeni cigarette di tux yor seeni manque di dorogewu di def di n'importe quoi mu doon li nga xam ne nii doon na lu ñaaw ndax en tant que période de vacances li ñu xamoon ci xale yi mooy lan ñuy def seeni sortie de vacances di dem géej di sangu ji wala ñuy dem di def ji ay cours de vacances wala ñuy dem di jàng ji alxuraan mais léegi bu nekkee ne li ñu doon gis ci feetu tabaski wala ci feetu korité mooy jeunesse bi loué ay oto di loué appartement di tëju di def seeni vidéo lu motif dem nañ ba léegi dañ ko yóbbu ci vacances yi mu doon li nga xam ne nii nag c'est grave man dama xamul ba xam parents yi ñoo démissionné ci seen rôle de parent wala xale yi ñoo am trop de liberté wala xale yi ñoo bëgg lu bon ba ñuy dem di tëju ci appartement rawatina xale bu jigéen naka ngay mën a yore cigarette di tux wala ngay yor seeni ballon yooyu nga xam ne nii moom la ñuy yor di voler mu doon li nga xam ne nii nag war nañ ci jël ay matuwaay war nañ xoolaat bu baax a baax yan anam la ñuy louer appartement xale yi ndax tey yii nii mënuma comprendre groupe bu xale bu jigéen ñëw wala groupe xale bu góor ñëw di la louer appartement nga muñ leen louer appartement te nga xam ne ñoom liñ fay def du doon dara lu baax balaa ñoo def louer appartement xale war nañ xam bu baax a baax ba xam majeur na ak lan la fay defi ji mais pas bëgg a louer sa appartement rek di louer sa appartement pour mën ci gagner sa xaalis léegi après ñoom ñu fay nekk di def di n'importe quoi di def seeni vidéo low motif di fa tux di fa dorogewu ba kenn léegi nag bu fa amee overdose mu génn fa àdduna nag ñu commencé nag di ko def ci médias yi di ci wax nañ leen xoolaat bu baax a baax suñu doom yi ci lan la ñuy nekk di dox ñan la ñuy nekk di waxal ñan la ñuy nekk di fréquenter ndax bëri na ci ay nit yi nga xam ne nii ñu ngi dugg ci yenn tuuxu doona yi mauvaise fréquentation moo leen ko yóbbee ndax olof Njaay dafay wax ma sa xarit ma wax la sa jikko bu nekkee da ngay ànd ak ay nit yi nga xam ne nii seen àdduna bi yëpp di bolow lañ ko nekkee seen àdduna bi yëpp di càkkaay di tëju ci appartement yi di def di n'importe quoi moo nekk seen objectif yow bu yàggee même bu nekkee daanoo bolow wala daanoo tux wala daanoo naan da ngay commencer di tux di naan mais bu nekkee da nga am ay àndandoo yu baax ay àndandoo yi nga xam ne nii dañuy concentré wu ci seen jàng dañuy concentré wu ci seeni objectif xam lu ñu bëgg seen avenir pour dimbali seeni parents yow bu yàggee ñi ñoom ngay mel mu ngi mel ne ngay ànd ak ay jouekatu football bu yàggee boo doonu footballeur tamit di nga mën football bu baax a baax nan leen di tànn suñuy àndandoo nan leen di tànn suñuy xarit ku nekk xam ne jàng dafa metti 9 mois boo ko jàngee période de vacances ñëw muy 3 mois vacances demal nga vacances ji nga def lu la neex demal plage demal fu la neex mais xamal bu baax a baax fooy teg sa tànk xamal bu baax a baax ñi ngay àndal mais nag xale yi léegi lu ñu tàmm mooy cakaay tëju ci appartement di def ay faux sexe di def ay du n'importe quoi mu doon li nga xam ne nii nag moo leen di jural ay vidéo yu fuité ñuy nekk di def ay vidéo low motif seen àdduna yàqu seen avenir yàqu te xamuñu ne ëllëg dañuy ami ji famille ëllëg dañuy ami ji jëkkër ak doom te ñoom xamuñu ne ñoom ñooy ëllëgu réew bi ëllëg mën nañ doon ji sax même président kon donc bi ngay nekk jeune xoolaatal sa comportement ndax dem ba nekk mag ñu lay tegal sa démb ngay nekk di rus loolu lu jara bàyyi xel la ndax tey jii nii bi nga ciy toll ñu naan la waaw xale nga defal lu la neex ngay tëju di tux di dorogewu boo demee ba nekk mag ngay xam conséquences yi bu baax a baax bëri na ay nit yi nga xam ne nii tey
ay nombal tànk lañ am wala ay kilifa lañ tey jii nii buñ leen gisee ci yenn jotaay yi dañ leen di xeeb ndax lan seen démb. kon donc nañ leen seetaat bu baax a baax xale yi di contrôler bu baax suñu doom yi ñan la ñuy waxal ñan la ñuy fréquenter mais bàyyi sa doom mu am liberté di dem di fanaan ji ci ay appartement wala muy dem di defi ji ay soirée ba ëllëg lu ci nekk mën cee juddu ngay nekk nag di rëccu. ndax lii nii ñu nekk di gis ni yëpp fan yi Sénégal lii di suñu culture di suñu aada ñun dañoo am suñu aada am suñu cosaan ñun duñu ay tubaab ñun duñu ay nit yi nga xam ne nii ay nit yu amul valeur lañ. ñun dañoo am ay valeur am ay mag yu baax yi nga xam ne nii ñoo nekk Sénégal ñu leen di roy ndax Sénégal bari na ay nit yi nga xam ne nii ay nitu valeur lañ ay nit yi nga xam ne nii moom mën nañ leen roy bu baax a baax mais pas di nekk di roy ci tubaab yi nga xam ne nii seen temps bi yëpp dañ ko nekk ci foo ci caaxaan di def lu nekk ndax ku nekk xam ne ne tubaab boo amee 18 ans rek yow tu es majeur bu la neexee nga dem defi ju la neex bu la neexee sax nga dem di dëkkaale ji wala ngay dem di fanaane ji àll. ñun Sénégal loolu xamewuñu ko. jigéen dañ ko xamee mu nekk ci wetu waajuram bu gisee góor bu baax bu ko bëgg a takk mu takk ko mu dem sëy ji mais pas di nekk di tëju ci appartement yi di def ay yëfu saay-saay wala di def ay foowu sexe di tux di naan. ani jigéen ak tux yow bu nekkee yaa ngi tux lu nekk sa biir bi yëpp sa organes yi nekk sa biir bi yëpp yàqu ëllëg nga bëgg ami ji doom nga sëy ji mënoo ami ji doom médecin woo médecin nga dem fa sëriñoo sëriñ nga dem fa ne dama bëgg am doom mënoo am doom nekkate yow lii la tee am doom bi nga nekkee xale yaa ko teg sa bopp. nañ leen xoolaat bu baax a baax ñi nga xam ne nii mooy li ñuy def ndax bu ëllëgee mën na yàq suñu avenir. te xale yu góor yi tamit nañ xam ne ne ñoom ñooy ëllëgu réew bi nañ leen concentré wu ci suñu avenir xam ne ne Sénégal metti na. sa papa sa yaay di la yor di la jox nga lekk di la jox nga naan yow nga lijjanti sa benn 10 000 wala sa benn 15 000 cotisé dem jëli ji sa appartement di fa tëju di def di n'importe quoi yow kañ ngay génnee galère bi nga xam ne nii sa papa ak sa yaay ñu ngi galéré wu. Sénégal ngay gis ab paa bu màgget di xëy di dang-dangi di wuti ji dépense di wuti ji lu muy dundal ay njabootam ca wet ga ay doomam yi nga xam ne nii ay xale yu góor lañ ay majeur lañ defuñu lu dul di topp bal bi di fubbali ji di nelaw ba naaj bu tàng ñu toog ci buntu koñ bi di waxtaan bu ñu amee seen benn 10 000 dem restaurant wala dem dajale ji seen benn 5 000 dem wuti ji seen AP wala seen benn oto di buloo. loolu nag mooy dëgg bi nañ ko wax te dee dafa jot nag ñu changer mentalité bi ndax ñu ngi naan dañoo bëgg Sénégal bu bees ñu ngi naan dañoo bëgg Sonko bu ñëwee changer Sénégal mais fekk changer wu ji jukko yi fekk changer wu ñu mentalité yi Sénégal du mës a changer ndax lii nag mooy dëgg bi nañ ko wax te dee dafa jot ñu changer suñuy comportement xam bu baax a baax ñun ñooy ñan xam bu baax a baax lan la ñuy représenter. pendant ce temps réew yu développé yi yëpp ñu ngi nekk di xool ni ñuy avancer mais ñun nag dañoo nekk di xool ni ñuy passer ci suñu temps ci réseaux sociaux yi di roy lu gën a bon ci tubaab yi ñu koy nekk di ko def. mais tubaab bi am nañ lu baax li nga xam ne nii ñoom am nañ ko nañ jéem a roy ci lu baax li nga xam ne nii tubaab bi am nañ ko mooy lu jëm ci wàllu technologie bi lu jëm ni ñuy yokkee suñu xam-xam mais pas nekk di topp benn aspect négatif bi nga xam ne ni tubaab bi moom la ñuy def ñu bëgg leen copier. sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.